mooy li defar yëngu waaye dafa am lu ñu bëgg a jàllale tuuti waaw ndax mbokk taal bi ñu nekk fii mbokk taal bi ñu nekk fii dañoo am ay xéwal yu ñu defar ci bis bi mooy café yeeg dañuy ñëw naan ñoom ñoo ko jaay ci ñuy waa àll bi waa Total kat bi mooy gaay yi ñoom Baye Kara bi ñoom Amar Mbaye ñoom ñëpp gaay yi fii ñoom amuñu xew ñoom Modou ñoom ñëpp waaw Gadio moom moom bi yëpp waaw yéen da leen ñu ñaanal ndax ñu ne yéen ñoo fam dañuy ñaan bërëte yàlla ci Serigne Touba wàcc ay xéwal te Serigne Touba amee ndam ci bis bi yàlla ngeen ko am ndam ku leen segg ci lu bon yàlla buñ ko gis yàlla ngeen am ndam te li ngeen bëgg ci liggéey bi Serigne Touba yàlla ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul def gars yi man de bëgg naa ci yéen te ñii tamit bëgg nañ ci yéen Serigne bi bëgg ci yéen wóor na Serigne Touba xéwal gi yaatu na ndox mi bari na lépp doy na dañ leen di ñaanal yàlla ko teewe ay déwéni yu bëree bari barke leen kontaan nañ ci yéen barke Cheikhul Khadim yéen amuñu seen fay waaw xaaral tuuti moom waaw bu ko defee rek bu ñu paree gars yi la ko ñëpp awandoo ngir jëmmi Serigne Touba maanaam heure bi warul gaaw ndax yërmande kese la barke Serigne Touba dañuy ñaan rek na ko gars yi taaj ci tempo rek ngir jëmmi Serigne Touba Xaadimu Rasuul waaw yéen waa réew mi Fatima